يقود خطي لسحاه السند حبي للحق وبعد الفند. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ngeen gisee fii suñu taxawaay tey ñu ngi fii si jubaay Seexul Xadim bi tey bis bu mag am fi di journée xasaayit bi nga xamante ni ñu ngi koy def si ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanal ki nga xamante ni moo nekk si njiita xasaayit di Serigne Amsatou Mbacké ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni si soxna yi parce que nee na taataanal seeni kàddu nan lañ dundee li nga xamante ni mooy bisu xasaayit bi bu ko defee damay ànd ak sama cameraman doxantu ba ci soxna yi nga xam nan lañ dundee li nga xamante ni moo di bisu xasaayit yi. bisimilah barki borom Touba bisimilah barki borom Touba bisimilah barki borom Touba yaqulu Abdullahi wa Ahmadu xadimu man sumaatu wa Muhammadu bismillahi wa rahman wa rahim xaadalil amam ñu ngi ziar mbokk taalibe bi baax a baax te di leen wormaal di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne yéen a ngi ko am yéen tam ci bés bi di ñaan rek bépp ñaan boo xam ne ñaan nañ ko fi moo xam njàngum alxuraan la moo xam wàccee kaamil la moo xam njàngum xasida la ñu ngi ñaan rek ci dooley Cheikhna Cheikh Khadim yàlla na yàlla nangul ñaan yëpp tasaare ko ci àdduna bi yëpp def fépp jàmm ak salaam nawet bu ànd ak jàmm ak salaam di ñaanal Cheikh Mountal Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Abdou Karim Mbacké sëñ Amsatou Mbacké ak mboole seen kilifa diine ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér Serigne Touba dane yuusilu xaddiya man axabba képp koo xamante ne yaa ngi fonk sama xasida gi di ko teg fu tegee di ko wormaal ni ngay wormaalee sa jëmmi bopp ji am nga ci ngërëma suñ borom waa kon ki koy jàng nan la war a mel xasida jëmm la day defar waaye ca nanga ko yoree la lay defaree ca nanga koy sàmmee ngay gis njëriñ li ndax am na bés sëñ bu mag bi daal di toog ci bërëb am ngóor su yor ab këyit ndekete xasida la yore mu ne ko loolu nga yor lu mu doon mu ne ko xasida la mu ne ko waaw xasida moomee de ca kanam tuuti dina bëri lool tey dana yomb lool waaye nag dina yomb am lool moom sëñ bu mag bi damay wax loolu mu ne ko jamono ngi ñëw xasida dana yomb am lool tey dana bëri lool waaye barke bi maa ko yor ka may jox barke bi mooy ki nga xam ne da koo wormaal fonk ko di ko sellal te jëmmi yàlla tax kooku moom dina jot ci barke bi waaye ki koy yor ngir gis leen ma day mel ni ab kayitu journal ci moom maanaam li ci jiitu sax ci loolu soxna si mooy ki nga xam ne mu ngi koy durus sax yow amoo droit di ko dog yow mi koy durus it war ngaa mën a am mat gu toll ni waroo nangu kenn dog la ci boo koy durus loolu dafa bokk ci njàngale bi sëriñ bi te it day waral nga am maanaam njëriñ li maam ni nga ko tiimee di ko durus dafa am njëriñ lu ci tënk yow mi koy durus nag faw yi nekk ci yow muy ak mat ak dingu mat sëkk nga mën a xam na nga yore xas ndax mat gi mooy waroo nangu ku la wax loo waroo nangu kuy dagg xasida gi te loolu dañoo seetlu da cee bëri lool ci jamono bi ñu toll nii bëri na ci sama classe goo xam dañ koy téye nii rek ngir ak wanewu foo jot teg ko déedéet xasida dañ ne la même ci sa bërëb bi nga nekk muy sa dalluwaay war ngaa mën a def taseer bu baax bu murite nga def ko te jëmi sëñ Touba képp tax ranger le fa xasida yi parfum ya ngi cay laal maanaam lu mu seer da koy jar ngir jëmi sëriñ Touba ndax loolooy waral njëriñ li fekk si la mu ànd nag ak yiw ak sellal saa su nekk ndax it xasida mënoo koo dul sa selloo ci sa jëmm loolu day xaw a kéemaane naam waa faaw nga sell ci sa jëmm ba noppi laab ci sa jëmm tey sell ci sa biir xol mën a téye xasida sëñ Touba yi maam sell googu noonu mooy waral lépp loo ci bëgg rek mbaa nga ñaan ko ci dalay fekk si waaw day mel ni sëñ bi dala koy envoyé macha allah. dañuy julli ci yonent bi santaat Serigne Touba bu wér a wér di ko sant nag luñ ko sant doyut di ñaan Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér yéen ñi ñu interrogé tamit ñi ngi ñaan suñu borom seen yëf yi maanaam jëm ca kanam ba fu ñu war a dégg nit ku baax rek ñu dégg leen fa bis bi nag dañ ciy am mbégte am ci kontaante ndax liggéeyal Serigne Touba liggéeyal sa bopp la ndax Serigne bi moom li muy liggéey li muy am na ko ba noppi ñun lay jariñ ndokk nag bi suñu borom defee sunum xel ñu xam ne Serigne bi ñun lay jariñ ñu ñëw di ko jariñoo ñu ngi ñaan ci daraje Serigne Touba lépp luñ fi def ak luñ fi gis yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Serigne Touba kontaan nañ bég nañ ndax lii dafa neex soo fi ñëwee sa xol day sedd ba dootoo sa xam foo ne da ngay defan yow yaa ngi dund àjjana waaw ñun nag Serigne Touba mënatuñ ko fay. xanaa kontaan rek
kontaan lool yëg yàlla yëg yonent bi yëg sëñ Touba tamit murid yi moom sëñ Touba rek lañ am man moom dama bëgg sëñ Touba ba awma ci sago wax dëgg yàlla gis nga bi ma ñëwee dama fekk naaj bi tàng jër ma toog waaye dama leer ne yàlla sëñ Touba la faral ndax bi ma toogee dama yëg ne niis bi dafa wàcc te fi ma toog nii naaj la mais niisatut tàngatut defatut dara maa ngi jàng normal te wallaahi dafa tàngoon ba mel ni ay xal mais dama toog rek gëm sëñ Touba niis bi commencé wàcc suñ kaw ñoo xam ne ñun yàlla daal sëñ Touba la faral te ko ànd ak ko yàlla faral jëru ngay tiit jëru ngay ragal sama mbokki jigéen ñi maa leen di digal ñoo xam ne àddina amul solo ñu gëm yàlla gëm yonent bi yaakaar sëñ Touba di jàng xasida di jàng alxuraan di julli waxtu juróom lu leen jaaxal ñu dis ko yàlla suñu borom te ñu bàyyi ay greffage ay mees bàyyi col gu gàtt ndax suñu Fallu daana wax naan wàllu yaa ngi nii ci kaw waaye ndey ju baax ju ñu wàcc moom lañ amul kon jigéen ñi war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax te xam ne sëñ Touba mii ki ñu ko indil fii muy Soxna Jaara doxutoon ci tànki caaxaan jigéen ju yiw la woon jigéen ju baax waaw jigéen ju bëgg lu baax ndax dégg naa ci ñi wax ñu ne sëñ bu mag bi taxaw guddi ci Soxna Jaara la ko gisee Soxna Jaara it waajuram bu jigéen moo ko jàngal alxuraan ba mokkal kon xam nañ ni jigéen dara jomb ko te chaque jour ñu dégg sëñ Mountakha di ko wax jigéen ñi dara jomb leen waaw yàlla daal boo jógee jëm ci moom mu gàttandu la yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax sàmmal ñu suñu njaboot aar ñu làq leen fi yàq yeegul barki Seexul Xadiim bis bi moom ala daw me na macha allah ndax comme ni ko sëñ bi saakoo rek ñu ngi koy defee noonu boobu ba tey di jàng xasida ak alxuraan di durus wax dëgg yàlla sedd na suñu xol képp kuy murit nag boole si ak ki nga xam ne moo ñu fi teewal mu Cheikh Mouhamadou Mountakha ayyadahullahu hafisahu waraa moom kenn amul faye moom wax dëgg yàlla ku ñu Touba ne xasida ne alxuraan ni lépp wax dëgg yàlla te nim ko bëggee woon moom jàpp naa ne amee na ko noonu ndax fu ne la nit di bàyyeekoo ci gox yi di ñëw fii ci dëkk bu sell bii nii ngir bis bi rek kon nag moom wax dëgg yàlla li ñu fi indi yàlla nañu ko yàlla defal képp koo xam ne dangaa ñëwoon ngir wut si tuyaaba yàlla na nga ko fi am ñu yàgg ko fekke ay ati at di ñaanal sama mbokki élèves yëpp yàlla defal ñu bac bi ak mboolem jullit képp kuy def terminal wala ngay def première yëpp ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf mbokk yi kon ñoo ko gisandoo li nga xamante ne xew na fi fii si journée xasaayit bi comme ni ko góor yàlla yi di dundalee si bis bu sell bi noonu la ko soxna yi tamit di dundale fii ci beneen côté bi ñu ciy am mbégte bu baax te ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér soxna yi macha allah ay jàmbaar la ñu ngi ci biir ñu ngi yor xasaayit ñu ngi durus ñu ngi def lu baax macha allah di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér tey ñaan yàlla fekk ko ay déwén ni déwén jërë ngeen jëf. خطي لصحاح السند حبي للحق وبود